Ama Baldé bu arbitre sifflé na toog see tànkam raawu ci Franc bu ko defee sàmm suufam ndaxte Franc booy xool combat bi plus de 9 combats mbër mu jàpp si sa wet gën a jaar wër la ndox. boo génn ci Franc loolu dafa mën de wër ndoom si combat bi laa 9 yi si ginnaaw la jeexee ñëpp da leen wër ndox kon kooku booy bëreeg moom war nga sàmm say tànk quoi sax nga bañ mu lay féete suuf lu bari. mais Ama moom bu ma ko indi woon combat bi dinaa ne ko mu aj gardam jéem a xeex ak Franc quoi première minute ndaxte tey ji nee nañ mbër li muy signature du ko bëree mais gëw ma loolu si combat bi te ñoom ñëpp mbëri sañ-sañ lañ quoi boo xool seeni combat daawul yàgg ku si nekk bu arbitre daal sifflé day dagg jéngi wuti morom kon yaakaar naa ne laamu ji moom bu arbitre sifflé dañuy dox daje. yow da ngaa jàpp ne Franc Ama Baldé moo daax xeex Franc loolu nga jàpp. ah man boobu loolu laa gis. Ama Baldé saa yi Ama mën na bëri torop waaye man moom pour man moom daaxul xeex Franc c'est que Franc soo bëggee dégg-dëgg gars yi xamuñu ko. waaw foofu laa doon bëgg a ñëw yow quoi. gars yi xamuñu ko de. Franc am kenn testé ku ko soo bëggee dégg-dëgg lamb yi mam yëpp si carrière am kenn testé ku ko moo tax lu bëri si nit ñi xamuñu ko waa Parcelles ñoo ko xam waaye ñeneen ñi xamuñu ko. waaw kay dama ne Franc instant bi mënuñoo xam man xeexam ndax booy xool lamb yi amaguñu yëpp jàpp mu jeex la bu la jàppee rek lamb ji day jeex kon kooku waneegu fi xeex buñ ko mën a analyser quoi